dafa kaawoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowoo. dafa kaawoo may. tey leen ci Sosowoo. may dafa kaawoo. tey leen ci. borom siyaat. waaw Tampico King Boisson nuyu naa ko au passage ah. ak Yewwi Boisson. ak Yewwi mooy gan gi. waaw. mooy ganu Boisson bi. Laye Dakar gi. Boy Serif Lo. Laye Dakar gi Boy Serif Lo. ña nga ca ñoom ñaar. Boy Serif cokkaas na mais demul. Boy Serif Lo Laye Dakar gi jàpp ci rek. Boy Serif Lo Laye Dakar gi. congu amagul sëñ mi ngi lay woo. Boy Serif Lo door na droite bu dal. door na droite bu dal. door na droite bu dal. Boy Serif. waaw waaye jël na tàng ba. jël na tàng ba. lan mooy xew seen combat bi dina neex. combat bi dina neex est-ce que yëngu ne Laye Dakar ngeen ci combat bi. waaw na concentré wu. mais Seck kenn du moom xaas. waaw Seck daanaan la. Seck xataraayu na tey xataraayu nga tey. dama ko xam moo tax. da nga kaa appel da nga kaa piis bi ngay wax. moo tax ma yëngal ko. bi ñu taxawee gars yi wax xool na ma nuyu ma ci ay bët. ma fëgg sama dënn bi ba mu xam ne tout le temps mi ngi ci sama xol. mais Seck. dama ko séenee dama ko yokkal dama yokku li ma doon. doyen Seck bi muy ñëw. yëgul ñëw na ba agsi te yëgul ne agsi na alaaj. kenn du moom dafa am cër ci lamb bu mag. boo xamante ne nii tout le temps espace boobu day vide di ko xaar. gerte ni ko vous avez la parole mu muñ. non relève am yombul ci lamb xaas. mënul ne parce que da ci boole démb. wallaahi. boole la buuja Laye Dakar gi dem na. Laye Dakar gi dem na. Boy Serif jël na tànk ba. mais Laye na bàyyi génn yi te bëre. mën na ci génn. parce que bëre na ñaari at yëpp. mën ci génn kay. comme ça veut dire dina toog waay. xam nga kii song na ñaari yoon. mais est-ce que Laye war na essayer song gi tey. àgg nañ ko fu sori ñaari yoon mu génn ci. sànq nag daa song génn def waset. waaw. dagañ góor. mais xam nga Boy Serif fi mu bëre moo ko arrangé wul daa xaaj boppam. gisul jumba xam. kooku pour mu capter ko day jafe. ci cong yi mu koy song rek la mën a rasu fàq ko mu jeex tànn. c'est vrai. mais pour mu songi ko fekk ko fa day jafe lool mbaa risque lay def moom Dakar. c'est vrai. ndax day suufe trop. daa bëgg a xeex waaye. Laye Dakar nga ko xaw a sori. da koo sori. Laye Dakar gi tooñ na ko. xeex ba sax Boy Serif Lo gëmu ko. déedéet gëmu ko. gëmul xeex ba. da koy jéem a tooñ rek. combat bu metti la en tout cas parce que ñoom ñaar ku ci daanu rek yërëm naa la xaas. mais taf bii ko Boy Serif Lo di taf nag laa d'accord. du yoon cadre ko taf ko. d'accord ma lool. fu mu jëm mu topp ko loolu maanaam li ñu tekki mooy Boy Serif Lo moo gën a bëgg. waaw parce que. te loolu du yoon. ki lay gën a def toujours dañuy gis ni moo la gën a bëgg combat bi. lamb nag am na calcul. waaw. mais calcul bi daa am limite. am na temps boo xam ne bu ko calcul réglé wul doo du ko réglé. xam nga lu ñuy des. tey Laye Diène Diéry. woo loolu du combat jaamu alaaji combat saytaane la. Laye Diène Diéry buñ ko siflee ci. billahi kuñ ci masraaloo rey nan la. du combat jaam. Laye Dakar gi dem na taxaw. Laye Dakar gi waaw Laye Dakar gi am na action. gis nga song moom forcé. waaw. andiloon na ko jëye. da ngay suufe lool te njool nga ki ngay song toujours da lay gis. moo tax mu mbër bu xaajee boppam waroo kaa song te dóoroo ko ba mu benn. da nga ko war a appel ba mu benn. mu rëbb ko ci moomam. waaw mais bi Boy Serif xaajee boppam rek moom dafa war a ubbee xeex làmb ji. boo ko ubbeewul xeex boo songee rek yaa ngi à danger. dëgg la. song na ba adversaire bi defe ni daa def kàttan. te sew la wóoruñu. léegi nag li ngay def na leer Laye Dakar gi. wala jàpp bi am nga assuré ko jeexal bëre bi. mooy dëgg. mais nag ma dégg Serigne Cheikh Niang tey def na jawaab. mais xoolal stade bi ni mu mel. gars yi ni teg. xam nga lamb ay lamb jaar na fi xam bu ñuy bëre grand combat ba stade ba day leer. mais ñu ngi ci spécial stade bi ñëpp a ngi dëj. ni teg loolu ba fees del. xaas du fees del. xaas lamb du caaxaan. sëñ bi doxantu rek. waa munta ñàkk nag xam nga ku lakk mburu tuddub dëkk nag xaas. laay gaynde ngoogu champion. moom tey moom.
tey moom wane na ni maa ngi màgg moom Serigne Cheikh Niane. waaw wane na ko. vraiment macha allah 3 journées ci saison bi. waaw le 5 janvier. maa la koy datel. le 5 janvier Bébé Lirou. waaw Mame Mbaye Xarañ Lo mi ñoo bëre grand combat. mooy Serigne jël na ko. ba mu jeexee. laay Dakar gi lan la bëgg. ba mu jeexee xaas. Nguuda ak Lat Dior la andi. andil ñu ko le 11 mai. mu jóge ko. ñëwaat tey jii le 27 juillet. ci laay jéem a géri. tànk bis bu mag muy bisu lamb mu ni ci laay tëgg. maa la Bombardier ak Jackson ña ngay bëri arène nationale tey. mais lan la ñu yàqal. dara looy tëgg xaas na amateur rek. kenn yëngu ñëpp a ngi taxaw. xoolal commandant maa ngi koy seen noonu muy salone ci biir xam nga tey nag bis bi daa rëy. feet la ci ñun. bis bu mag la tey Thiès day feetu. mooy Serigne jëlaat na ko. laay takk na ko. takk na ko. takk na ko. takk na ko. daan na ko. laay Dakar gi daan na Boy Serif Lo. jëli bu amul benn werante. laa ilaha illallah. laay Dakar gi def na affaire. Dakar gi def na affaire. laay Dakar gi def na affaire. Dakar gi def na affaire. laay Dakar gi def na affaire. le grand coach Souvé Diallo xam nga laay daa mën a mbapat gis nga bam ko takkee ba aras ko da kaa laxas galgal xatar bi galgal xam nga xale yi duñ bëre loolu dégg-dégg bëre ba bëri na daa gis nga laay Dakar gi mi victoire dina ko andiwaat ci lamb saa bu amee tranquillité ci géew def affaire mooy sit song mu suufe ma mu defoon cong mu suufe ma mu defoon lay xool ba xam amul kàttan. ñu wax ne ndaanaan nga. waaw waruma am loo ma wax waruma nekk fii man ñii sax ñii di bëre grand combat ñooy sama morom. dëgg gu wér na yàlla ku daan ay Liss Ndiago daan ay nongolo xam nga ñii doo ay këll gi ñii xam nga mooy loolu lamb moo doy waar rek. li nga bëre ak Boy Serif Lo lan la nanu ñëw gis nga bàyyee ko lépp di observer foo jeexale bëre bi loolu consigne la wala lan la. d'accord su ma entraîné xam nañ ni man sama mën a bëre mais liñ ma entraîné métti na lool te xam nañ ni moom daa bëgg a ñëw reyanteeg man mën naa reyanteeg moom mën naa xeex fii ba suba mais damaa xam ne arrangé wu ma dama gëj ci làmb war a kursu war a tab samay morom comme su ma xeexee mën naa juum xeex naa jàng naa ci xeex mais xam naa ne bu ma lee contact laa gën a farataal waaw bis bi moo laajul xeex Pape moo tax ma contact lu bari bëreeg moom Pape moom lu mu jël sama tànk ñetti yoon la su ma ko jëlee mu daanu wóor na yàlla. mais dafa am ma waxoon ba ma la dalalee nga ne ma damay ñëw pour won waa Thiès ka ni man sama place ci lamb Thiès la boo ñëwee dinaa. waaw il est dafa jot damay toog sa plateau wax naa ko man la booy seetlu ma ak ñoom mais lamb kii xam na ma jaxaw siin jël naa fa ay nag jël naa fa lu ne kii xam na loolu sa guddi la ma doon topp kii xam na ma jaxaw siin. mais foo jëm laaj. waaw sama staff rek Pape waa Daaru Salaam ku ñu bëgg rek ndax sax man Ndiaye samp na fi. lu xale yi bëgg rek pare nga pour waaw pare naa si yéen maa ngi seen yéen. jàppal ni di nga bëriwaat te du yàgg. sa combat dina taxaw te du yàgg te bis bu taxawee coow am. amiin waay amiin amiin combat gala jaatar lay def. amiin li ci des ci kër ga lañ koy àggale. amiin ñoo far rek guddi guddi dinañ la fa fekk. dafa kaawoo man tey ci Sosowo dafa kaawoo man tey ci Sosowo dafa kaawoo may tey leen ci Sosowo